salaamaaleykum dal leen ak jàmm sur Dakar tey nag dañoo ñëw mi jàngat ay images d'une vidéo de caméra de surveillance images yi nag ñu ngi jógee place Sacré-Cœur vers les coups de 15 heures ñaari individus yi ñu di gis en image dañoo sàcc benn Honda SS bi nag valeur am ñu koy estimer sur les coups de 650 000 lu ñu gën a interview si mbir mi mooy sang-froid wu auteuru crime bi nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi ngeen partager ko pour que ñëpp mën see jot mën leen identifier sur ce mën nañ dem. léegi waaw dañuy laajte ki ngay def ba xam ne amul ko fi ñu dem si. voilà waaw loolu tam loolu lépp mën naa yéen nag léegi ngeen mën a enquête. ñii mënuñoo taal moto bi kay kay fi non ñoom duñ fay seen moto de sàcc kat dafay relanteer rek. dafa xalaat. duñ fay. ñoo ngi xalaat nu ñuy tegee de. sàcc yaa ngi doon kii ëllëg ñoo ngi nii taxaw. daa ngi seen moto bañ a booy bu wàcc. waaw sama wax bi ngay laaj. maa ngi gis. ah. gis nga xool na moto bi. kala la ko central. mel na yaa moom. aywa demaat. gis nga jël na si saa yi. kenn ki rek moo sol casque de ki des laa war a sol. ma xanaa xaw ma naaw. juba wala baax na. non lii mënoo kaa xamee buur lii ba ausumee sa doo am kanam bi. yow si ginnaaw nga ko kii yeewoon. non. si kanam laa koy boole si kanam. si saa yi baa ngi doon. yëpp nañ. si saa yi baa ngi doon. gis nga bës na. coono kii deful biir wi de. gis na. boo jël jox ma lépp lu la wax gis na de. pare na ci. léegi nag. teg tànk damu baar teg tànk. baar bi dafay damm de. mooy dam lay topp ñu koy damm ko. weer damu. dafay ñu dem gàllaate yow ak temps bi te kenn wàccul. kenn doomu nit saa waaw mais ñii man ñii dafa nekk lii dof. nit si boppam. ñii. wala kii tamit. am na ku ñëw nii. waaw daa ko ñëw ne mu bàyyi. am na ñaari personnes yu ñëw. mu bàyyi. comme ku fi def toog na. ay kii bu ma wàccoon ba yem. direction bi si pneu bi lañ koy demee de ah. te xool day yomb ni ñuy demee direction bi day yomb. baa leen di gëstu de am na ne ñii dañuy dóor moto. xool ñaar ñii. imagine ñii njaase ñëwoon rek bàyyi fekk leen fi bàyyi. mais li ma la nii. léegi waaye yow 2 heures dama ñuy julli 2 heures léegi. man xaaral ma julli 2 heures. 15 heures. ay 15 heures. loolu nag moo tëjoo man xaaral ma toog tuuti xoolal damaa jàpp julli ne boo jaay ne dafa laaj boo waxee jaay woon. man mënuma tombé si lii quoi. sama matraque bi laay indee di xaaral la. dañuy baar bi ah. ñii dañ fay yàgg. kii baax sa loxo. allo. bu nga yëgoon bu nga yëgoon ba seen buntu escalier yi. reer sa gare reer sa añ sa gare tu fii léegi ñaata. non fii moom jaadu moom jeexal na. da ngay lekk de. kii ma déglu moo gën a dëgg si àdduna bi. ah. oh mère bi liggéey si salon bi. moo ngi noonu. taxaw na. Sura waaw baax na waaw xaaral. moom la xoolal kii bi mu doon woote moom mi comme que may gëstu. xam nga dañuy sax mu doon. waaw kii moom xam na ko. kii kan la gis même la même Fara bi. gisoo mère bi taxaw na. sol jean bi femme boobu. fii la ne selon gars yi. waaw kii di woote. est-ce que du leen photo sax. yëg sa loxo tuuti dara. mère bi barki alxuraan mère bi. mais ñemewul mais kii ñemewul. kii oto bi nii dafa taw rek booy uti ah ku kam bi ne rek waa gisoo loolu la bëgg na xam naa xel bi si waaye xam fa la woo def ñi def dañuy kër yëpp ay tëju. am na kii tubaab la. ñàkk kenn ñàkk sax buum na ko def. moto ba. comme ni ngeen ko gisee en image mbir wi nii la demee ba ngeen seetaanee vidéo bi lu leen njëkk a interpellé mu di sang-froid wu ñi def lii nii lii rek day wane ne ñii c'est des professionnels yàgg nañ def lu mel nii pour éviter situation yu mel nii mu dal leen dañ leen di jox ay conseils pour li may conseil bi ñu leen di jox mooy utiliser ay antivol de qualité dee leen privilégier un antivol en huile wala ngeen utiliser ay bloc disque avec alarme bloc disque avec alarme yi nag nekk de mbir moo xamante ne dafa efficace nit su ko laalee rek dafay sonné boobaa dafay alerter voisinage bi. benn solution bu ñu mën a mettre en place mu di takk moto bi avec benn point fixe comme ay poteau électrique wala benn ancrage boo xamante ne dafa nekk au sol beneen solution bu ñu mën a mettre en place mu di daale moto bi foo xamante ne dafa am quartier pour que mu mën la ko surveiller mën nañ mettre en place aussi benn système d'alarme boo xamante ne saa su nit jigéen moto bi wala mu laal ko rek dafay sonné te it mën nañ mettre en place benn système de traçage GPS en cas de vol mën nga dem directement ci police nga jox leen coordonnées moto yi fu mu nekk ñu mën koo récupérer
différentes solutions yi ñu leen jox nag mën ngeen ko remettre pour éviter ñu jël seen moto mais lii yëpp c'est pas une fiabilité boo xamante ne à 100% mën na marcher mais cependant c'est beau à prendre mais lu nag mooy nii ñu ngi leen ñaan ngeen partager vidéo pour ñëpp mun see jot ñu ne ñaan aussi ngeen like vidéo bi ngeen partager ko sur ce mën nañu waxte ba beneen sur 2K Dakar